waaw di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi daje leen waaw ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur di nuyu waa Thiénaba Seck yëpp di ñaanal Baye As Seck yàlla oyofal yéen bi sam xalifa général maam Cheikh Ahmed Tidiane ak Baye Abdourahmane yàlla yóbbal àjjana ak bépp mboolem ba fekk nuyu suma papa ak suma yaay suma grand frère Modou suma rakk Babacar xiif nuyu suma boy sama ñoom ndaayaram Aïssa suma soxna bee bi maa ngi ko nuyu bu baax sama boy yi nekk suma gàlle ku ci mel ñoom Pam Ndoy Bolo John Sina sama taalibe ton bàyyiwuma kenn ñoom Paulo boo nga xam ne vraiment dañuy toogandoo te dara xewul du làmb du dara dama bëgg te yàlla tax di leen nuyu di leen sant bu baax a baax di nuyu waa kër Waré Sarr képp ku nekk famille Waré Sarr rek maa ngi lay nuyu bu baax suma yaay Waré Sarr grand frère Nas Ndey Thiam Mambay depuis Paris Yaare Thiama képp ku nekk kër Waré Sarr rek maa ngi lay nuyu bu baax di la jox sa waa États-Unis ku ci mel ni Ndoy Abdou Medina Yambu Ndoy Mbaa yàlla mbaa tus Abdou Medina Amital Abdou Dioum waaw woote bi boo ko gisee comme defe naa ne maag yow ñoo waroon wax tey parce que keroog am na lu xewoon ci ngénte liiru sax waroon naa ñëw léegi mais après ma ne comme que garaawul gars yi ñëw nañ nañu wax bi ma bàyyi baal woo ñu waxtaan mënu ma dafa may jël pël sax laa njëkk a woo ne ko le 15 dinaa génn parce que gën naa génn ci presse bi ma kale maag pël ba pare mais comme que man pël moom ma fan ma jee samay waaw mun naa ko waaw teglu waaw bàyyi baal ne ma man dinaa fa ñëw ak Bantamba TV ñu wax mais actualité bi ci tàng-tàng ma ne ko non waxuguma boobu tamit ñu ngi ciy discussion yi maa ngi moom mais dinaa ñëw ak Modou ma ne waa kon garaal mënul dinaa woo sax sama mbokk journaliste yi kon defe naa ni loolu ci baaxaayu bàyyi baal la moo tax tey journaliste yëpp ba yàgg si la man sax te ngaa woote rek affaire bi ma ne ko non benn la comme que yow maa war ñoo waroo wool journaliste yi benn la ci la woo moo war sama carrière yi ñëpp xam ngeen ko yéen ñi ñëpp xam ngeen suma carrière parce que suma carrière métti na métti goo xam ni vraiment su méttiloon du ma agsi fii waxuma la métti rek foo ko natt weesu na ko ci lépp nag di bañ ba agsi fii di dundul tamit loo xam ni neex na ma ak neexul ba agsi fii du ma mbër moo xam ne tey dañ maa tànnal mbër laa boo xam ni dama jaar ci ay depuis booy seet waxal ba pare rek daa am lu ñuy ruuma naat kat waaw yow moom sama si fa dara sama waaye yaa ngi dégg kenn ci àdduna non yaa ngi dégg maanaam dama ne man suma carrière dafa métti goo xam ni tey defe nañ rek damaa jékki-jékki dugg ci làmb tey defe naa ni pakk yi xam nga fu mu njëkkee man suma dëkk lu garaaw nag laa lay wax suma dëkk Thiénaba gaar la pakk yi njëkkee pakk yi mooy bëri naa fa bi may nekk presque bi may bëree mbapat ma ñëw ñu signal ma contrat defal ma ci 18 heures pile laa war a sëgg boobu maag boloo ñu àndoon xaw ma ñu defal ma benn kayit bindal ma ko ma signé compte jour boobu tamit ma signé contrat 19 heures xombal ma ñëw nekk fa laa nekk presque ba 20 heures di bëgg a jot sifflé wuñu ma bàyyi fa combat bi dem xombal bëri ji xombal ndekk ki may dem xombal dañ ko doon guy gi bu ndaw ngay bëreel moom it ma ñëw mënu ma waxuñu ma guy gi bii te samay njaboot dañoo toog fii bëriwu ma ak yow nga may simpi ma ne ko léegi kon garaaw léegi nañ bëri simple amul mënu ma damaa bëriwut ak yow far combat boobu tamit man ma dem remplir sama combat ñëw ndekete bi ma xëyee man pelante nañ ma léegi biñ ma pelantee yóbbu ma fële yóbbu ma nu mu tuddati yóbbu ma xombal fekk sekk moo fa nekkoon sekk ñëw na ma yow da ngaa yabaate ñu jox la xaalis jàmm nga war a bëri bàyyi fa xaalis nangam toogal fii ma toog ma ne ko man de kay contrat lañ ma bindaloon contrat bi dañ mënoon rek 18 heures ngay bëre mënu ma ana contrat bi ma jël kayit bi jox ko mu xool ko liir ko na mu ne ñi ma fa yóbbuwoon yéen bind lii ñu ne ko waaye ñoo bind lii léegi mënu ma au contraire maa war a def plainte moom ñoom ñu dóor leen ci kaso bi ne leen nag yéen budul dara seen doomu dëkk expliquer ay détails kon defe naa ni su may wax pakk foofu la commencé pakk yi yu métti yi yaa ngi dégg beneen bi mun naa ni ñi may topp Thiénaba di ay xale ñàkk fayda taxul ñu topp ma depuis bi may fubal ñu tudd ma trésor la du lu ma leen jox du lu ñu xool ci man am may ànd ak moom te yàlla tax mais du ñëpp bëgg mais bi ma demee Ngunjaan dem bëri ci tamit ñëwaat cool yi kenn ku ne am takkewu ma Thiénaba ngem Ngunjaan laa takkee cool yi foo dem bëri ci dina am ay coow bi ma demee ñëw am ñetti nit ñu ñëw tey ñooñu tey duñ def dara te yëguma ko ñetti nit ñëw ne sëñ bi kat nee na dañ fii tere bëreeg nangam sama papa loolu mu mer ko ne ma demal Dakar nga indil ma ay millions
demal Dakar nga bëri jëfe indil ma ay millions jour boobu la sama papa jafe-jafe yu bëri ci àdduna jeex jour boobu la sama papa di dama koy gàttal quoi kon ma xam ne ñaana waajur am na solo millions yi mu waxoon jour boobu la ma fekk si te ñooñu seen xawma acte du woon tey man tey sax canab du ma fa bëree mais jàmm pexem yàlla ak dogalam kon moo tax man la pakk yi moom fu mu commencé ba tey beneen bi da ngay ba ci combat yi nii sax ci gàttal rek da ngay gis promoteur sax bu woo nit wala mu woo ma combat yi war a taxawal combat am ñoo xam dañ lay jege ñu ne combat boobu neexul du combat te dañ lay jege te buñ ko waxoon léegi loxo dara gémmiñ ay détails yoo xam ni mënoo ko expliquer te dama bokk ci làmb nag mais li gars yi def du ma ko def du ma dunguru nit du ma toog ci télé bi waxal la wala ma lay tagg wala mën a nang wala nga xaar ma sant la gërëm la te defoo ko defu ma ko xalaatuma ko ci àdduna du ma nit boobu fi ma nekk maa fi indi sama bopp kenn ku ne boo doon def champion sa mbokk nga ko yóbbaale doo ko jox guy gi ñetti promoteur yoo xam dañu demal boo doon taxal sama combat am na nooy nettalee sax dinañ xam ni diw la wala nangam mais damay wax rek jaru ko voilà non xaaral combat non bari na am na ñetti combat bari na Lamine rek bi muy ñëw ci kaw am na lu ñu doon waxtaanee man duma fen yaa ngi dégg beneen bi man war naa fee bëreeg Boy Niang am koo xam ni da ciy xuloog Pam Mama Fall daan ko dafa yaakaaroon bu daanee moom Géejawaay tey nangam nañ ndeyam te lu gën a jege gën a yey te buñ la ko non du ma wax mbër la ak nangam kenn du ma dugal damay jox dama nee naa am na loo xam damay junj. non xaaral pour sama carrière yaay non damay wax rek pour sama carrière lu passé la nga xam ne man maa ngi dund loo xam ni tey jàmbaar voilà jàmbaar moo tax tey ma nekk fi ma nekk am na koo xam ne tey sama ñaari nit yu ma sës ci man ñoo ñu boole ak sëriñ bi combat Ama Baldé bi yàqu ñu dem fa biñ demee ñu fekk ko fa moom moo ñu boole sëriñ bi mais ñun moo ñu fa fekk dafa tëll sëriñ bi ne ko du ngeen ma jox sama xaalis bi yéen a ngi nii liggéey mu loo guy gi ba mu yàqu ngeen bañ ma jox sama xaalis maa ngi doon déggante moom bu yàggu rek barki Seexu Tijaan mu ne ko du man de diw la te ma muñ ko dem naa Gambie non loolu damay jox dem naa Gambie benn sëriñ bi ñu ma booloon ba ma demee sëriñ bi ma jox ko sama tur ne ko Master Seck laa tur sama yaay Khady Ndiaye sama papa Isaaxa Seck sëriñ bi xaw a mel lu patiné damaat ci biir ñëwaat jël benn këyit daan ni noo tudd ma wax ko tur bi mun ma loo def diw ma ne ko dara loo def diw mun say tur a ngi nii yow Gambie dem ci guy gi mu nekkoon fi ñu ma doon daaj ci guy gi bi ñu ko dindee guy gi dafa commencé woon lekk affaire bi barki Seexu Tijaan mais a préféré nekk mbër non bokkul ak fa nga koy nekk ak ña la koy def su ma ko waxoon loxo dal gémmiñ déggoo fi ma xanaa dama ne li ma indi fii ak combat yi ñu bëgg a tëgg nit ñi di ci xam nga basé wu damaa xamul kon lan la non bari na mais teewul loolu dama koo bàyyi dëxëñ ko te kenn xamulu ma dara boobu mais dafa ëpp quoi ñu arrêté xam nga tey làmb dafa moom boo tolloo dafa jar nga leeral da ngay gis ngay dund rek non waaw na gën a lëndëm nag dina tax ñu arrêté quoi ñu xam ne xam naa damaa noppi rek di négocier damaa xam ba ca quoi parce que ki war a tëgg sama combat bu ñëwee dina ko tëgg ki dem di ma liggéey mu jàpp su jàppee damay jàpp ni liggéey na yonante bi mu jàpp ko ba jël ko sànn ko ci teen bi xeeñ xunn mel ni nganji moo tax fale rek naa si wàcc kon bu ko jàppee loolu du ma ko bañ bu fekkee liggéey nañ ma jàpp moo damay jàpp ne yonante bi mus nañ koo liggéey njibar ko jàppul fa laa koy teg te mu ñu gën fuuf takk ndeeram sax du ma ko dab kon defe naa ni fa laa koy nit ki nag looy def mu sotti rek sunu borom la neex quoi li may wax man ñor na ma li may wax man daf ma ñor ñiy def nañu arrêté li may wax ñor na ma ñiy def xam ni xam naa nañ arrêté ki war a tëgg sama combat bu ñëwee day taxaw pas ñu dem ci ay promoteur naan la combat bi neexul wala nangam di ko naj côté boobu laay waxee déggoo fi may waxee côté boobu laay di yàq man du ma dem ci promoteur ne ko tëggal ma barke Seexu Tijaan benn Ibulaay laay toog billaahi wala ne mooy sama promoteur sama baat ci kaw parce que moo ko def moo ma woo téléphone bëgg sama combat fu ma toog billaahi dama koy wax te bisam sama bis la léppam sama di jox rendez-vous ñëpp incha allah dimanche la 27 drapeau Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse ak drapeau Papa Sow li ma gën a yóbbu stade nag drapeau Papa Sow ak sama diggante ak Ibulaay te bu mu ñëwee stade dina xam ne guy gi mii tëdd woon di nelaw te dinaa ñëw stade incha allah dimanche man nag li ma war a wax dinaa ko wax li ma war a wax mooy ñi defe ni man xawma
xam naa ñiy def nañu arrêté ngir yàlla ku ci mën a dem ci promoteur loo neex waxal mais yenn yi dafa xaw a ñaaw dafa ñaaw côté ba lay waxal waxewu ma nag waa Canaba ñoo ma xeex kooku foofu gàcce ngalaama mais dama ni pakk yi bi muy doog a jug ba tey ma agsi fii gëm-gëm moo ma indi fii du yaafus tax li may def li ma wax dama ko xam man sama école sax bii ma nekk ñu naa ma del ñëw di fa entraîner du ma fa dem di entraîner xalaatuma ko ci àdduna du ma ko def depuis Mor Faram ba tey Mor Faram dama ko doon woo ne ko fekk ma géej xam naa yàlla xam na ku ciy bëree nga respecté ma bu ma yoree 100 francs dinaa la ko jox ku ciy bëree nga respecté ma dinaa la woo téléphone Mbaye Tine bi muy bëree combat bu mujj bii yoruma xaalis bi ma xëyee yoruma lu ma ndékkee yaa ngi dégg bi maanaam yoruma man xaalis maa woo ambulance téléphone ne ko Mbaye Tine dafa war a bëre woogal grand bi ñu wutal ko ñaari bloc parce que dafa war a mobiliser wu parce que ci école bi la nekk mu woo nee na woo na gàkku ma waat gàkku ba damaa mujj rus man nag du ma woote booy yu bëri dañ maa mere léegi parce que gàkku moo taxoon yéen fa woon jox ma benn responsable ko war a bëre ma jël enveloppe jox ko mais bi ma ko defee 2 fois 3 fois après pour nga jotaat ko sax wala booy kii problème lay doon mais man buñ ma mere ci loolu woo naa Mbaye Tine ba ci bi ñee ginnaaw suba lay bëre ne ko nag carrément woo naa gàkku ambulance mi ngi may dégg mais non joxu ko mais nag loolu du ci man bu doon woowu ma ko nga ne waaw écurie boobu sama tànk laa fa tegul ci gàttal te télé laay waxee direct ñoom xam nañ man xam naa loolu footum biir la li fa am du ma toog final sama rakk yi bëgg nañ ma ñëw safara gis nga bi mu toogee keroog da nga ne ma guy gi ñun yow la yem ñëwal nangam bu Siteu déggante naa moom téléphone tamit bi mu waree bëre ma ne ko lii ak lii maa ngi woo grand bi ma ko woo tamit noonu la demee même chose yoruma woon moom tamit lu ma ko jox jàppale ma ko contact man ba mu bëree daanu ba tey amul benn booy bu ci bëre ku dul Mbaye Tine bëri na fa bëri jàppale ma ko contact te mbëri yëpp sumay rakk lañ man bi may bëree sama combat Siteu bi Mbaye Tine xamul fu ma fa laa pare te teewul daa ñëw ma jox ko blouson jox ko lépp jiital ko affaire bi du foofu affaire bi dama ne xale yi nañ jox mag ñi cër ñun biñ tollee ci bëre biñ tollee ci làmb ñu xam ñu réseaux sociaux yi bëriwul woon boobu ban tam